asalaamaaleykum mbokk yi teel a àllarba ñaar fukki fan ak ñett ci ramadaan muy weeru koor di juróom-ñeenteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñetti fan ci weeru avril ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent ñaar fukki fan ak ñett dafa dajeek àllarba ji mujj ci weer moo tax kon tey ci àllarba ji rafetul ñaanuk bis bi yow yàlla ab jéggalekat nga te bëgg ak jéggale yàlla na nga ma jéggal allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni xadiisu bis bi jëlef na ci abi hurayra mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku dundal laylatul qadr ngir gëm yàlla ak sàkku tuyaaba dees na ko jéggal la mu jiitaloon ci bàkkaar xadiis bi dëppoo nañu ci an abi hurayra radiyallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal man qaama laylatal qadri imaanan wa ihtisaaba xufira lahu ma taqaddama min dambi muttafaqun alayhi waxtu julli yi suba waxtoon dana tàbbi 5h46 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn tisbaar 13h37 benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom ñaar takkusaan 16h37 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom ñaar timis 19h21 juróom ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn gee 20h32 juróom ñetti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñaar loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili waxtu jàpp wi 5h38 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett waxtu dog wi 19h21 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak benn jant bi dana fenk 7h04 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñeenti simili di soo 19h17 yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin